salaamaaleykum. Monsieur le gouvernement. naa def Sall. naka itee naka coono yi. naka ministre yi ak député yi. ana président lu mu def. waaye nag ci jàmm. waaye yéen. walla asib li ma dégg bu dee dëgg la. ci jaaxaan ngeen nekk. doxalu leen justice. mayu leen nit ñi jàmm. maa ko wax. loolu moom tey maa ko wax. waaye yéen damaa dégg ñu ne waa diaspora dañu leen wutal liste boo xam ne képp ko dëgg ci réew mi aéroport bi képp ku jégg aéroport bi rek ñu jàpp la doo ci kaso bi loolu attends s'il vous plaît oui ma c'est vrai ou pas monsieur le gouvernement loolu c'est vrai waaye yéen lii ban réew la ma sa am ah gii nooteel bii jaay doole ban réew ngeen ko ma si gis ñun réewum jaayee jàmme sax lii amu fa woon man je me rappelle bien ci jamono c'est pas la peine yaay jàmm bu mu fi nekk terrorisé waa Gambie sax mayoon na leen ñuy wax lu leen neex au moins boo duggee biir Gambie nga dul wax waaye boo génnee sax ngaa wax lu la neex ah monsieur le gouvernement nii nga bëgg a jàppee gouvernement bi Sénégal ku wax nga tëj ku sëq nga tëj ku posté nga tëj s'il vous plaît journaliste nga tëj sëriñ nga tëj sëriñ daara nga tëj ñëpp nga tëj ah tiktokeur yi sax ñun dégg naa dañ ñoo commencé tëj s'il vous plaît dañ ñoo commencé tëj ah monsieur le gouvernement ñu noppi ah monsieur le gouvernement réew mi bu kenn waxul kat may wax kon ah bu dee député yi waxuñu ah ministre yi waxuñu jaaykat yi waxuñu maître am lay waxuñu ah tiktokeur yi influenceurs yi waxuñu waa bitim réew waxuñu kon finalement kan may wax ak yow s'il vous plaît ah oui ma monsieur le gouvernement yow tamit nag kon nii lañ def kon daal instant ku gën ñu jàpp loola ku gën da ngeen koy jàpp ah monsieur le gouvernement way ma génn leen ci li ngeen nekk te bàyyi nit ñi ñu yegg seen jàmm nit ñi duñ dagg seen i biir jóge seen état Espagne ak état léegi États-Unis war a ñëw ci màggal kii profité wala gis seen soxna yi ñu ñëw fi ngeen leen di interpellé nan ko takk bracelet Pastef di yéen di taxaw ne bracelet Pastef amatul kon kay ku takk bracelet mu ngi mel ne nga takk bracelet beneen bu la neex rek Pastef dina ko dissoudre kon lu ngeen di tere ñu takk bracelet Pastef ah s'il vous plaît lu mu leen di wàññi ah lan la créé ah ku takk bracelet Pastef rek ci réew mi kon léegi terroriste nga loolu ngeen ñu bëgg a jàppee léegi ku ko def sa xol la ngeen koy def moom kon ne xanaa leen ci kanam tuuti ngeen tere fond d'écran Sonko kañ ngeen ñuy tere fond d'écran Sonko s'il vous plaît da ngeen koy tere ah wala profil Sonko ah waaye yéen monsieur le gouvernement yéen fatt ngeen ñu nag de wala asim nag ñu ngi bëgg sës nit nag muus nag boo ko tëjee ci bët ci nekk bu yàggoo dina xiiru dal sa kaw wala nga tëjal ko mu jàll may leen nit ñi jàmm may leen ñu nekk ci jàmm nekkuñ ci réewum dictature réewum démocratie lañ nekk bàyyi leen nit ñi wax seeni soxla dox seeni soxla dégg ngeen waa s'il vous plaît yéen tamit waa diaspora yéen vraiment gis naa li ngeen di daj ci man moo tax affaire bi dafa ma metti gis naa ni ngeen may taxaw gis naa ni ngeen may woowee partout gis naa les Wave gis naa les Orange Money amul lenn loo xam ne si rek ñu ngi koy teg seen kaw te metti na ba ca kanamu yàlla da ngeen a am droit wax comme ñun nañu amee droit wax waaye yàlla dogal na ñun ñi nekk ci réew mi nag ay prisonniers lañ yéen ñuy waxal dama bëgg ngeen continuer wax te yéen ñi nga xam ne jotagu leen a ñëw ngeen toog muñ ba 2024 te gis bëreetul ku ne dagg si biir ñëw incha allah jërë ngeen jëf